premièrement ñu ngi massawu système bi ak ay mbokkam. di ko ñaanal yàlla yëkkati ko te leeral yëf yi waaye ragal naa ne enquête bi mën naa génn yuuxu jógee fuñ ko foogeewul beneen bi ci topp mooy yéen a ngi sos yéen a ngi yàq der te xamuleen fi situation yi toll ku ci mel ni Barthé yow xanaa du yaa fi génne woon pistolet digg bëccëgu nar a kàmm di ko roose ci kaw ay doomu nit man nag newoon naa sa wax sax dootuma ci wax ndax ku ñu yar ak ku ñu yarul boo ne ko jàkk rek danga koy xàmmee soo dégloo xale bii wax na ba noppi vexewul kenn maasinewul turu kenn te wax na soxlaam mais yow buñ la dégloo yow problème bi nga am du Maïmouna Ndour du journaliste du liberté de presse nangam ak nangam déedéet yow problème mu kenn rek nga am yow ba nga juddoo ba léegi yow kookoo la tere nelaw muy Seydina Ousmane Sonko yow wax ji yëpp waa Pastef nga ko jox ak xale yi ñeenañ dee ci prison bi dañ leen a waroon a tëj Barthé yow boo nekkoon ci réew mu baax barki Serigne Touba Mbacke Barthé doo taxaw micro yi tim la ngay wax. Premièrement